alhamdulillah wassalatu wassalamu ala maulana rasulillahi sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. mbokki jullit yi, mbokki umma islam, ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ziyaara ñëpp, ñu ngi wàccee kenn ku nekk wàcc waayam di ñëwaat ak yéen ci shahru ramadan al mubarak bi nga xam ne ci lañ nekk, mu nekk weer woo xam ne weer wu tedd la, xam ne bu ñëwaan yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne weer wu mag ñëw na. te yonent sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu wax rek noonu mag la rek loolu moom kenn waru koo tuutal. weeru koor nag weer wu mag la ci yàlla, waaye tamit weer la woo xam ne ñëw na pour ramm mboolem doomu aadama yi, ndax weer la woo xam ne ci nañuy jéggalee bàkkaar yi, te yàlla képp kum jéggal rek yow ak ramm wàcc na ci yow. ñi ngi yemoon ak yéen démb ci yàlla lim wax ne wa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. képp koo xam ne dafa feebar wala bu nekk ci tukki, foofu moom yàlla jéggal na la koor, na nga lim ay fan yi nga wóorutoon nga woor ko ci yeneen fan yi ñëw. niki noonu tamit ci lislaam koor gi am na ñoo xam ne war na leen am na ñoo xam ne yi tamit koor waru leen. bokk na ci sartaay koor bal nga woor dëgg-dëgg nga nekk jullit, ndax ngëm yàlla gi mooy baasu lépp. yéeféer yàlla togg ko koor ndax gëmagul yàlla, waaye ku xas gëm yàlla rek boobaa yàlla buy digal nañu ñu woor yow ci ngay bokk. bokk na ci sarta koor yi tamit nga nekk ku majeur al buluuxu, ndax xale mënagul woor. yón sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne xalima gi yëkkati nañ ko ci ñett. koo xam ne day nelaw, kuy nelaw kooku bàkkaar waru ko, maanaam kenn du ko bindal bàkkaar. xataa bu waxtu julli jotee sax fekk yaa ngi nelaw duñ la ko bindal bàkkaar, ndax instant boobu xalima gi yëkkatiku na ci yow, duñ la bindal bàkkaar. niki noonu tamit ki dof, ki nga xam ne dafa ñàkk xel, amul xel, kooku tamit kenn du ko bindal bàkkaar ndax ànd ak xelam. bu dee ba wér nag boobaa nag dana am taklif, danañ ko togg jëf. niki noonu tamit xale yi tamit xataa yaxtalima la yoon sallallahu alayhi wasallam wax, fekk demul ba gént gis màndarga yi nga xam ne mooy tax nit nekk mu kallaf, boobaa matagul woor. kon lii moo tax ñu ne xale mënul woor, ndax xale kenn du ko bindal bàkkaar, amagul bàkkaar, ndax majeuragut, moo tax du woor. niki noonu tamit ndaw si nga xam ne dafa gis réglam, maanaam dafa gis mbaax, loolu di wax mbaax, kooku yi tamit mënul woor. waxtu ko bu gisee mbaaxam rek ne lim fan yi nga xam ne moom lay duré, kon yooyu du ko woor, waaye bu su dee ba jàll rek da koy woor. ki nga xam ne yi tamit dafa ëmb te ragal ak loru ci lim ëmb, niki noonu tamit kooku it mënul woor. am na sax ñu wax ne kii nampal bu leera nekk bu wooree ki muy nampal mën naa loru, kooku it tamit
mën naa bañ a woor waaye it tamit dana ko fay. kon koor am na ñim war am na ñim warul waaye ñim warul tamit dafay am li tax, dafa am charte bi tax waru leen. waaye bi nga saa buñ demee nag ba charte bi taxoon ñu ñàkk a woor dañ, boobaa seen ñàkk koor googu danañ ko fay ci yeneen bis. boobaa dafay bokk fi sa fa iddatun min ayaamin uxar. waxoon nañ tamit koo xam ne day tukki kooku mënul woor, bokkut ak chauffeur boo xam ne dafay liggéey, mën naa xëyee Sénégal, mën naa xëyee Dakar dem ndogo ji Casamance, moo jógee ko Casamance dem feneen, kooku dafay liggéey, kooku ci liggéey la ne. waaye koo xam ne moom dafa jug pour tukki rek, yoonu tukki ba may na la ñàkk woor. waaye ki xam ne moom day liggéey ne day dem ko ñëw, c'est-à-dire kooku ci liggéeyam la ne, kooku koor da koy war. bu ñuy wax naan kuy tukki jéggal nañ la koor, maanaam mën ngaa ñàkk woor ba pare fay ko, loolu mooy koo xam ne xëy na tey yaa ngi jógee sa réew dem réewu jàmbur, war a tukki, yoon wa diggante boobu foofu moom may na la ñàkk woor la. waaye nag su fekkee ne nag yow da ngaa baaxoo di dem ak a ñëw, di liggéey di dem ak a ñëw di jaabante, loolu moom bokkul ci ñuy wax. moo tax lislaam lépp lu muy wax rek dafa am ñu tax, lépp lu muy wax rek am na ñu tax. kon koor am na ñu war, am na ñu warul. moo tax yooyu yëpp yàlla dafa namm ak yombal ci jaam bi rek, waaye bëggul luy sonal jaam bi, bëggul mukk luy sonal jaam bi. moo tax diine lépp rek di yemb la, yàlla du ci digal kenn lu mënut. lépp lu yàlla di teg rek dafa fekk na nga mën ko. dañuy faral di wax ne laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusaha. yàlla tegul kenn lu mënut, déedéet, firiwul loolu. laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusaha. yàlla toggul bakkan bi lu dul lam attan. li nga attan la yàlla teg. yàlla lépp lu mu lay teg dafa fekk nga attan ko. waaye da ngay dégg yenn saa yi nit ñi bi firi aay bi laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusaha, yàlla moom tegul benn bakkan lu mënut. yàlla bu tegee bakkan lu mënut dafay tooñ. te yàlla nee na inni xaramtu zulma ala nafsi, man yàlla damaa xaraamal tooñ ci sama bopp. yàlla nee na damaa xaraamal tooñ ci sama bopp. kon laa yukallifu llaahu nafsan, yàlla toggul bakkan bi illaa wusaha, loolu lam attan rek, la nga attan la yàlla jox. kon dëgg-dëgg koorango bu ko yàlla dégle rek xam ne jaam bi mën na ko, moo tax mu digal ko ko, te njëriñam rek moo ci nekk. ñu ngi joxaat dig daje ñëpp ci beneen épisode ci yëpp ci ngëneelu koor, ci temu koor. di gàttal foofu kàddu yi, di ko fa yemale, di wax ne wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.